man kenn ma rek des fois ngay làkk di sàcc di noos da ciy kii da ciy baax xanaa ndaraan gi la ndaraan ngay kii bi waaye ndaraan bi nag koy nag sonal nañu fi moom sonal nañu lool lool sax booy andi ma benn bataay foofu waay booy moo ko nekk tubaarkàlla maa ñoom yéen bi ndax naa ne yàlla fii mooy restaurant Fatou Dieng jaxate moom ay am solo may lay defal nga dóor ci bakkat nga koy ndogu day baax di sàcc ñëw di ndogu day nekk lu neex a voilà fii baa nga def ko nii su ma ko fayee mën na jóg suma xataaya bii waaw ma njëkk ci nene tàng na neex na Boy Ndiaye dimbali sa bopp. Boy Ndiaye bi ñëw na. yéen ba na nga may doon ah. xamal nañu ne Boy Ndiaye. booy bàyyi bu njëriñ nga booy sonal ngeen ma de am nañ ku ma yërmande. Ndiaye nañu ko fi waaw. fa la ñu woo. dégg nga damaa ñëw fii yegg woo ma. mais nag amoo yegg jaxate ko sama wóolóolu bu yàgg la sama wóolóolu bu baax a baax. moo ma ne ma tey maa ngi yëg di ndox. jaarale ko. wala defal nga mu laaj bu baax. nga def ci ba gàtt. looloo tax nga jàng fii. mais sax woo woon. loolu la. sax jaay ñu woo. yegg man sama wóolóolu la. waaw su wóolóolu. waaw. léegi ay doxalin ngeen. waaw ñu ko bàttee ñu war a def yëngu. gis nga lii dama koy yóbbu sa kër. wante sa ñaar bi soxla ya ba ne. aw benn ñaareel. boo demee ko am ñetteel bi ngay wax. boo demee ko boy. kii dama lay nëbbu la lu doon. naka def liggéeyam.